probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. maam la ma la wax lii lépp yow kër gi yàgg naa fi musuma fee am tolof musuma fee gis lu ma naqari kon bu demee ba tey muy dem ni dañuy génn kër gi ndax day tëj kër gi parce que la ma gis neexu ko kon yow mi yaa ma teg lu ma teg xam nga ni suba ban xëyee ba nëgg ni di wër néegu luyaas fii xam nga lii metti na. te man li ma gën a metti mooy damaa woor te woor ànd ak wër. man wóoruma yaa ngi dégg ñu woor topp mbedd kees yi xootal dugg fu ne amuñu luyaas léegi ñun bu ko yemee ñun fuñ jëm nañ dem waxtaan ak moom. li wax ak moom. ñaan ko njëkk mbay nu ci kër gi. kii xam dëggal mu la wax nee na day dem taqale ay bagages ba waaye loo ci mën dana kay nañ war pexe. léegi kon pexe mi xam nga lu mu. nan la. da ngay dellu njéey. yow foo dellu. waaw man Thiès laa dëkk. waaw man moom Thiès moom doo fi génn nan lay fi duggoo moom doo fi génne yaa ngi dégg nañu wëriwaat sagam aw nañ ñi amul nañ aw boor bi xool ba xam nañ am lu yaatu nañu am. waaw baax na xanaa loolu. sagam toll nii moom xamante te soo ba léegi maa ngi wër dama sonn léegi nañ dem ñu wëri yàlla moom waxul kenn dara. yàlla baax na yàlla baax na. kon nag mi ngi noonu ñoo ko gisandoo comme yàlla def na bëggoon naa fee toog boobu ba léegi mais gis nga li fi xew lépp woon nañ ma kon man moom sam bopp dem rek laay def mais li ma lay ñaax mooy am na ku ma waxal dina la ñëw jël si parce que fii mënatoo fee nekk fii mënoo fee nekk ak góor ñi déjà ñoom dëkkatuñ ci kër gi dama leen fii wutal fu ñu dëkk wutal naa leen fu ñu luye ba pare sama kër dama koy tëj waaw. léegi nag kooku dina la jël si bu soobee yàlla wax naa ak moom ba pare bu ñëwee ngeen ànd dem jàmm na ñooy. lu dëgg tante kooku moom mbaa dina mel ni yow. loolu amul problème kooku sama xarit la sama xarit benn bakkan la te ni ma mel ci yow noonu la mel ci yow loolu moom xoolal bu ci am ñaari xel bul am looy xalaat dégg nga. xam naa ne moom dig ma wéetal lool de tante. non amul problème. tëdd ci lal bu nooy xëy capp soos di lekk ceeb yu nii nag. yow awa ku lay summi. non loolu yëpp di nga ko am boo demee foofu lépp di nga ko am incha allah dina la jox néeg defal la lépp comme fii ni mu mel si yow rek foofu noonu lay mel si yow yow loolu t'inquiète bu ci am dara looy xalaat jóge ñu dem bala maa tardé. kon bàyyi ñu ñaanal la rek nga def. dinaa la nag man maa lay raw fuuf.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Kumba mi bu dee fuñ jëm. ay kumba bu ñu seetaanee nii. foo jëm. boo demee ñu fuñ jëm. li ngeen def kenn du ko def sax. kumba ñu ngeen ma ñaanal ma egg ak jàmm ak salaam waaye ngeen di jooy lu ngeen di jooy bu leen ma tojal. waaye nag toog ak jàmm it moo gën gi de moo gënal de. kumba ñun xamuñu keneen ku dul yow. déedéet jóg leen ngeen toog si kaw te bàyyi leen li ngeen def. man dama toog maa yow ba aéroport ba fii bi échaté nii maa yow dama toog yow baale ba si valise bi dama toog bàyyi. ginnaaw nag moom mii nag ma fi indi moo man loolu mbasa man mii. waaye li ngeen def nii sax dafa baaxul man damay dem ci jàmm ñaanal leen ma dikkaat ci jàmm ngeen gisaat. dama toog damay dem. bu ngeen toog jooy mag da day tojal. kumba am valise bi lu valise bi kumba ngay dem kumba dem na lépp yow la. yëpp yaa ko fii. yaa ma dindi lépp yow fekkoon na ngeen yem ko fu ma la yemloo doxloo wax dama la waxloo. kon lii di ñu dal. waaw yëpp ak yow. ay waay yow weeru koor nga ay dama xool na looy demaate yow si ati weeru koor doo fi demaate ñu ngi nii woote suñu la xam ne léegi yow daa léegi du yàqu. yow ñu nga ma waxloo. lii du ñu def léegi. yow sama bàyyi woon sama kumba rek. kon kër gi ñu tas. kumba gi tas kër gi. léegi kumba gi def léegi ñun fuñ jëm kumba gi di dem. torox nañu de. man de bu kumba demee ma des fii du ma ko def. torox nañu ñun torox ma kumba nag ba kër géej fer kumba ak man ak jëmm si koor gi rek. torox nañu rek nga naan ñun rek. torox nañu nga naan rek. torox nañu.